jaaxal yow. man waaw. man damaa kii yéen da laa doxaan yow. damaa li nga xew. waaw la moo la mu lay wax loolu. nan am na say message. yàlla na lu yàlla suturaal. tubaarikàlla macha allah tey sama xol dafa sedd. lan moo tax. xale yëpp dañoo génn ñëw. ñu dooleel la dëgg ñu sotti ko wala Guédiawaye ñun ñoo bokk ndey ak baay. lii tey woy na Guédiawaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñëpp génn nañu. non stress nag. ci combat bi non stress xanaa gisoo boobu léegi ni may jaayoo xanaa gisoo sama feeñ. non stress. loo defoon non stress. loo defoon. ci jaar urat mais yow sa xel dal na de. tubaarikàlla macha allah. mais lu waral ni. damaa wóolu ki ma yor dama koo xam sa connaît très bien booy bi. sa connaît très bien barki Sëriñ Bamba Mbacke. ci ngeen moom laal suuf. may la bi daa jotul laal sax dafa cof. waaye laalul. mais ci daan sos. limal. limal des na de. ci daan nga saapu. des na de. mais. des na. bari na. Tafatin. Boy Niang. waaye bari na. des na. waay champion la. mais ne ma ne du jaarukaay benn xale. mais dama dégg booy bi ne nag bii du yooyu. waaw moom doful ndax xëy sama xamal la benn affaire. waaw. gis nga la dëgër. maga koy dëkk waaye xale koy dëkk waaye. waaw te mag bi sax benn mag daanu ko fi. kan moo ko fi daan waxal kan moo ko fi daan. dañ koy laam-laamee jël ba. mais mënu bàyyi dañ koy laam-laamee. may la Pikine di leen jooyaat dimanche. lan moo leen di jooyloo. xamoo lu leen di jooyloo. lu leen di jooyloo jooy nañ dimanche pass dimanche bi di ñëw di leen jooyaat. yéen a seen ci combat boobu. may la dinañ jooyaat dimanche maa ko wax. yow ki nga dem ci rajo. ma ne di leen ko jooyaat. ci li ñu yom ci combat bi. ma ne dimanche dinañ jooyaat man maa la wax dimanche dinañ jooyaat incha allah. waaw am na de. oh arrête waay nga ma faar dimbali waay nga ma faar damay faar. dimanche dinañ jooyaat booy bi ne day tëj stade bi. gis nga su dimanche. ba Guédiawaye gépp génn. xam nga ñaata combat moo ci am Guédiawaye. 7. waaw. yàlla na nu yàlla suturaal te mosul cet at làmmiñ. nee naa Baye Ndiaye du nu gën a gore. xale yëpp ñoo ngi préparé. Guédiawaye gépp ñoo ngi koy préparé. misaal bi may wax mooy. Lac de Guiers ñi muy jox billet yi. ngir yàlla ak Rasulullah nan dem ISAT. waaye jox leen billet pare ngeen dem di ko jaar. c'est pas normal non am na. parce que Serigne Saliou Mbacké ndax Lac de Guiers chaque jour lambam loolu da koy dal. day jënd ay billet jox ko ay nit pour ñu war ko séddale ñooñu jël billet yi jaay ko wala tey ñu ngay jox billet ñu dem ba buntu stade jaay ko loolu baaxul dañ ko bàyyi day daj ay coono ci combat am sooy ñëwee ñu naan amul supporter non c'est pas vrai am na supporter booy yi ñooy def loolu ak yéen mag ñi ñuy jox billet yi naan ko séddale leen wooy am na mag yéen parce que Serigne Saliou Mbacké am na mag ñoo xam ne dañ leen jox billet yi ne leen de jox li séddale leen ko ñu dem jëm am na ñoo xam ne dañuy jënd ay billet dañuy ñëw ci ko ñu ñooy taxaw buntu stade di jaay billet yi dañuy ñëw ci ko ñu mbëri di jënd ay billet loolu baaxul nañ ko bàyyi loolu baaxul nañ jàppale mbërum du sonn ci ay combat def ay coono ci combat jënd ay bolog billet ay nit jàppale ko mu jënd ay billet may war leen a may billet ñu jël billet di ko jaar loolu baaxul nañ ko bàyyi voilà dimanche nag incha allah rabi ñoo ngi ñaan yàlla nu yàlla suturaal ndax combat bi jàppale am na waa des na bu baax a baax waaye Lac de Guiers mi ngi gërëm Mathias Manga Mathias kenn du Mathias Manga waaw ku def dégg Mathias ku def doo dégg dara kon ku def dégg kan Mathias xam naa ko léegi xaw ma ko woon barki Serigne Bamba Mbacke maa ko xaw ma Mathias waaye xam naa ko léegi waaw kenn nga ko xam daa def ku dogoos Mathias di uy Père Khadim xaaral ma ñëw jox la numéro Mathias. non xam nga lu tax man defuluma dara. Père Khadim Ndiaye. man defuluma dara. dafa jàppale Lac de Guiers. nga jàppale. barki Serigne Saliou man noonu la man ku bëgg samay rak ku jàpp samay rak ma jàpp la ku bëgg samay rak ma bëgg la man awma lu Guédiawaye xale yi laa am. ku bëgg samay rak ma bëgg la ku jàppale samay rak ma jàpp la. léegi bàyyi nga di ko. boy xool dama lay expliquer waaye kilifa kooku arrête bul ma waxat loolu procureur di ko maa ngi koy nuyu di ko jaar procureur di ko maa ngi koy nuyu di ko jaar bu wér a booy jege nga ma de procureur di ko maa ngi koy nuyu baax di ko jaar bu wér a gis nga ma xamale benn affaire Alaaji Madoune Diouf dafa am lu ma bëgg a wax ci chroniqueur yi dama dégg benn chroniqueur man na woon ko lool fonk ko lool muy kii nu mu tudd dafa ndàkk envoyé nañ ma vidéo am fu mu dëkk est-ce que dëkkul Dakar waa non du abu fiiw man ne ko man na woon ko lool de ba pare ne fan la dëkk
ma ne Abou fii ku yaru la ku teey la te li muy wax ci temps la ko teg waaw may ma tuuti dama dégg keroog mu wax benn wax mu ne Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès su waxee loolu waxul dëgg gis na non su waxee loolu waxul dëgg su waxee Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès waxul dëgg ndax man may ma tuuti ma wax la rek non may ma tuuti da ngeen may leen ma non c'est xam nga benn affaire moo am xam nga benn affaire moo am duñ ne ku ma xar bi rek nga bàyyi buum Abou fi man dama ko nawoon yar ba teggin ba li muy wax mu teg ko ci temps farloowul bokkul ak yenn ñooñu ñëw chroniqueur yi ndaa bokkal waaye dafa mel ni dafay commencé bokk ci yooyu dafa commencé mos suuf mais wéy ndax li mu wax tëgg da ko tëgg ko ci yoon su ko waxee waxul dëgg su taxee ne Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès waxul dëgg non waxul dëgg te Sa Thiès daan ko te Sa Thiès xoolal Reug Reug fi mu àgg Sa Thiès xoolal Reug Reug fi mu àgg Sa Thiès waxul dëgg c'est pas vrai waxul dëgg kan ale boo gis am na retour dama daan ko dafa bëgg revanche su bëggee revanche ay yaru rek su bëggee revanche ay yaru ñun ay mu déglu ma non defal naa dama lay wax ñun attention de wax jaa ngi bëri de ku nekk ngi ratati di wax. mais lan moo tax ma dégg indien na la dégg su tànk yi paala. waa su dimanche den xam la dégg paala wala xale la. waaw su dimanche dañuy xam loolu. du arrière parce que Serigne Bamba Mbacke du arrière booy bi. bu arrière. oh su arrière ma dem ñibbi. su arrière may dem ñibbi di génn stade dem ñibbi. parce que Serigne Bamba Mbacke arrière dimanche ma génn stade. su arrière ma génn stade dem ñibbi. su arrière ma génn stade dem ñibbi. al bi ngay dégg non dama am confiance dama xam booy bi dafa liggéey dafa entraîné. te coow li bari na wax ji bari na saytaane yi taxaw naan dañuy doon la dëgg muy daan waxuñu dëgg dañuy tuul. wax da ngay tuul. c'est pas vrai non duñu yàlla. duñu yàlla li ñuy wax teguñu ko ci yoon waruñoo wax loolu. waaw ba bisimilah ba dimanche ak jàmm. ma ne ba dimanche ak jàmm su dimanche ngeen xam lépp dëgg la. dañuy jooyaat dimanche. ma ne dinañ jooyaat Pikine dinañ jooyaat dimanche man maa la wax lii. jooyaat incha allah rabbi xeex. may la xamal la benn affaire. billahi wala booy bi bis mu xeex ak la dëgg dootu xeex bis mu xeex ak la dëgg dootu xeex maa la wax lii. billahi wallahi taala bis mu xeex ak la dëgg dootu xeex. may la na xeex. du neen mooy xale da koy dóor mu daal ay waay na ñëw na indi loolu na indi loolu la dëgg bi moom xuma lan la mais danga ci àll non confiance laa am dama am confiance boobu dafa dalal sama xel barki Serigne Bamba Mbacke dafa dalal sama xel billahi dafa dalal sama xel mais ba nga gisee Balla Gaye 2 ñëw ci waaw dama am c'est normal ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay te Guédiawaye la ñu am Guédiawaye la ñuy tiituroo Guédiawaye sax roi des arènes ñoom Balla Gaye ñoom Jackson ñoom fii sa Balla ñoom Alioune Seye xale yëpp ci biir tubaarikàlla masala musu ñoo xuloo ba wuy ma booy yow dama lay wax du ma sa morom dégg nga ma non dama lay wax rek arrête fii xuloo musu fee am dégg nga xanaa saytaane yi wax suuf rek suq yeeg coog yi ak seen genre yi mu ne Arafa daa tukki nga ni mu ne nee na Arafa daa tukki su tukkee lu sama yoon su tukkee lu sama yoon sama yoon nag noppal na ko moo xam du nee na Balla Gaye mooy idolo du nee na Balla Gaye mooy idolo mooy papa day roy Balla Gaye di nekk si Balla Gaye loolu lay jéem a roy lu mu ko jàngal ak lu mu mul fan Balla Gaye am na loo xam ne su boobaa yàlla baax na ci aada nga ne kan ci man mii waxul dëgg barki Serigne Saliou Mbacke waxul dëgg billahi wallahi taala waxul dëgg chaque jour mi ngi may yan vocal waaye booy nag génn ko yow booy ku mën a fen nga yow ku mën a fen nga non yow da la mën a fen yow yow booy da nga yaru woon waaye mu ne man du ma ci wax